أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما افتح لي اليوم بالمختار سيدنا أبواب خير تجور رزق عيبانا فتاه وعب يا رزاه يا مالك لافتح وحبلي وسكني بكلانا وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi nga xam ni yéen a façon di bàyyi seen xel seen télévision bi nga xam ni moom mooy Somo TV Somo TV ak ci seen émission ndajeem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye balaa boobu rek ñu ñaanal këru diine yi daal ci jiital Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Basir xalifa général kullu murit ñaan yàlla suñu borom guddal fanam te may ko wér ba mbooleem naal yim naalal maamam ju baax ji si Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha mu defee ko ni mu ko bëggee waaye kazalika Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam may ko wér noonu la ñuy siyaaree mbooleem xalifa généraux yi nga xam ni yàlla dogal na ñu nekk ci àdduna bi di siyaare Serigne Mbaye Sy Mansour di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ak xalifa général yëpp rek di ñaan ñi nga xam ni ñoom la yàlla dogal ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla na suñu borom fëgg seeni bopp ban delluwaat ci seen yitte kazalika ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi yàlla na suñu borom gaaw génne leen fa ba ñoom it ñu mën a àggaat ci seen njaboot ndajam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ci baaxoo di ànd ak seen xarit seen mbokk Seydina Aline Diop ñu gën koo xam ci Diop Fall moom Cheikh Ibra tey nag ñu dalalaat kenn koo xamante ni kenn la ci kër gi waaye kenn la ci daara ji àdduna wërngal këpp ñu ci bari daal koy xam mu nekk kilifa ci réew mi nekk kilifa ci yoonu murit ndax bu ne kan mooy way juram dañ naan Serigne Zoubayrou maam Thierno Faati Ndaamal Daaru mooy way juram nga xam ni moom ak Seexul Xadim ñoo bokk benn bàyyi kooku ñu dalal tey mooy Serigne Khadim Mbacké Kamal borom 444 tey ñu ñëw fii ci boori benn baraak ci daaraam ji nga xam ni daara ju mag la daara ju yaatu la tey ñu fekk ko fi fas yéene sekk ak moom ay waxtaan ñu miin ko ci télévision Somo TV xam naa du nu guddal dañuy wëlbatiku sunu càmmoñ daal koy jox wàccuwaayam daal di ko asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu balay sa waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu asalaamualeykum mbokk yi ñu seetaan leen di nuyu di leen ziar ci weeru tedd bi weeru gàmm di ci nuyu di ci ziar Serigne Mountakha xalifa général di Mouride waaye di nuyu bu baax Serigne Abbas Mbacké xalifa maam Thierno Birahim borom Daarul Muxti waaye di ñaanal mboolem umma islami bi yëpp suñu borom defal leen jàmm ak tawféex di la ziar yow Diop Fall di ziare mboolem waa Somo TV yëpp di leen nuyu di leen bàyyi xel ok jërëjëf Serigne Khadim ci nuyoo yu am solo yooyu nga xam ni ubbee nga ko jataay bi di la ñaanal suñu borom guddal safan te may la wér ba naal bi nga naalal Seexul Xadim ci sa liggéeyu maam bi nga defee ko ni nga ko bëggee mu mel ni Serigne Khadim am na bis bu muy waajal nga xam ni xam naa ci kanam tuuti incha allahu rabbi dinañ ci xuus ak moom waaye li ñuy njëkk a ubbee waxtaan bi mooy danoo toll ci jamono joo xamante ni jamonoy yàqu-yàqu la te ñu toll ci période boo xamante ni sëriñ si dong ñoo mën a wax nit ñi déglu leen mu nekk ci fi ñuy njëkk ubbee waxtaan bi mooy diggante taalibe ak sëriñam ba pare ñu door a décortiquer yenn yi sëñ Xaadim taalibe lan mooy taxawaayu taalibe ci ab sëriñam. taxawaayu taalibe ci sëriñam de mooy taxawaayu jullit bi matub jullit ci digganteem ak boroomam fexe ba man yataadda huduudallahi faqad salama nafsuhu li alquran wax limite bi yàlla yamale nit ki mu war faa yam mu yam fa waaye li waral diggante taalibe ak sëriñam nag mooy ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar mooy dégg sëriñ bi digal ko lu baax mu def ko mu tere ko lu bon mu bàyyi ko loolu mooy diggante taalibe ak sëriñam ginnaaw ba nga jaayantee joxe sa bopp ginnaaw loolu nag sart yi nga xam ne moom ab taalibe war a mele sëriñ bi bu dee ci yoon wi ñu bokk muy Cheikh Ahmadou Bamba moom da koo rëdd muy ay melo yoo xam ne noonu la ab murit war a mel ki ni wooye ab taalibe ni mu war a mel nag ñeenti melokaan rek la du fukk du juróom aca ñëwal ñu si mu ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun
nasamtuha xaw faftira sëñ Tuubaa nee na melo yi ma lay wax ci yow murit bi ñeent rek la pour nga xam ko ne boo ko gisee ci nit ki xamal ne murit la saadix lay doon soo ko gisul ci moom it bu tuddoo murit du murit ñeent yooyu mooy ban ginnaaw bi nga jaayante ba noppi la wax bi nga joxee sa bopp ne jébbalu naa ci sëriñ ba noppi moytul ma ñii te def yii ñeent yi nga war a def mooy as-sidqu fi mahabati cheikh mooy da ngay bëgg sab sëriñ ba doo ci am sax sago mooy li ñuy wax naan da ngaa xër waaw da ngay bëgg ba xër waaw loolu da ci am solo bëgg ba doo am sago ci ki nga bëgg day tax nga am njariñu ki nga bëgg ñaareel ba mooy suma imtisaalu awamir wax naa la ko léegi muy jëfe ay ndigalam te bàyyi ay teram suma tarkul i'tiraad doog a ñëw maanaam bàyyi gaaral sëriñ bi te looloo bëri léegi waaw point boobu sax xam naa bëgg naa ñu taxaw ci tuuti ndax aslamtu nafsi nit bu ko xasee ba wax ba pare est-ce que moomati na boppam ci dundam ba sañ a def loo xamante ni sax sëriñam waru koo yëg waaw maa ngi ñëw fi mu toll nii daanaka ca bu mujj ba nga may laajaat nii kon bismillah kon aja dama ne la suma tarkul i'tiraad mooy gaaral sëriñ bi gaaral sëriñ bi mooy moo bëri léegi sëñ Jóob maanaam gaaral sëriñ bi mooy lu sëriñ bi wax nga teg ko ci taabal deebaa ko bu sëñ bi waxee nga teg sa xel waaw maanaam bu sëñ bi waxut it nga teg sa xel maanaam nga xam ne yow defoo dara lu tegu ci ndigal te sëñ bi lu mu wax mu digg mu nekk ci ndigal nga càmbar ko mooy nga xalaat nam la arrangé ak na nga ko yëgee nga defee ko noonu wala sax ba tey ngay di nga sax waxee sëñ bi sëñ bi wutoon a waxee nii la waroon a defee nii la ko waroon a jëfe mel ne sax yow fi mu toll yow la sëñ bi jox sa bopp jox boppam loolu mooy tarkul i'tiraad te loolu moo bëri ci yoon wi salabul ixtiyaar doog a ñëw mooy li nga ma doon laaj léegi def ba noppi ñëw ne ko sëñ bi def naa jëf ba noppi ñëw ne ko jëf naa loolu mooy salabul tànnal sa bopp def ba noppi ñëw di sëñ bi loolu yëgle la waaye du loolu tàggoo lu laaj ndigal mooy ba nga ko naree ngay ñëw laaj sëñ bi ndax ndem da ngaa joxe sa bopp amutoom xel yow xelum sëñ bee sam xel xolub sëñ bee sab xol yëgu sëñ bee sag yëg bëggu sëñ bee sag bëgg lépp da nga ko jox sëriñ bi bàyyee ko kum xelam te am xelam doo ci dugg da nga koy bàyyee kum xelam lu mu def noonu la loolu mooy ak taalibe boobaa nag isil muridu laa yuridu abada xayru ida rahmaanu ay su xasada boobaa murid bi dootul amatik bëgg ci àdduna dara lu dul ngërëmal yàlla boobaa dana ko am ndaxte li waral ngërëmal yàlla di tàbbi ci moom lépp traité na ko ba mu jeex ci moom ndax du bëgg na sëriñam jëfe nay ndigalam du gaaral sëriñam du tànnal boppam waa léegi ginnaaw bi nga xamee ni ñeent yooyu yëpp lim nga ko te mu doon taxawaay boo xamante ni ci la ab murit wala ab taalibe war a taxawee ci yoonu murit léegi ginnaaw bi loolu sëriñ bi nag en tant que sëriñ bi nga xam ni nit ki daa ñëw ba ci yow bàyyi ñëpp jébbalu ci yow léegi taxawaayu sëriñ bi lan la war a doon taxawaayu sëriñ bi de mooy taxaw fi la yàlla digal nga taxaw fa mooy lislaam lim la tere nga bàyyi ko ba noppi mat sëriñ bi mat ko mooy ab sëriñ du sant du tur du askan ak sëriñ moom ginnaaw bi yàlla defee ay malaat bëri ci àdduna day wut ay médecin yooyu nag sayxu murabbi mooy sëriñu ruu bi war a traité ruu pour mu wér looloo bëreetul mooy di dund tasawuf di jaamu yàlla di ko wéetal di moy tereem jiitu ca nag doog a woote ñu ñëw topp ko loolu mooy ab sëriñ matub sëriñ nag mooy la nga war a def ak na nga ko war a defee nga koy defee noona la mët a def nga bàyyi ko te bañ koo jege yow mi sëriñ bi balaa taalib bee ñëw di jokk ci yow nga njëkk a travailler sa bopp ba noppi doog a woo nit ñi leen kaay ma travailler leen pour ma jàngal leen li ne ci man ma def ko ci yéen bala ma koo def ci yéen nag dama koy njëkkee ba noppi léegi Sëñ Xaadim ñu ñëwaat ci beneen question bi ñu ñëwaat mooy yoonu murit ku ci nekk xam na dafa am nu muy fonctionner mooy dégg ndigal bàyyi tere ndax benn baat moo fi am te sëriñ bi nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo koy joxe fan yi ñu gis ni yoonu murit bari na coow lool coow li mi ngi nekk ci diggante kilifa bi fi bàyyeekoo ci wàllum ndonoom
ñu dem bay géeg jigéen sax mi ngi jiite ci yoon bi est-ce que sëriñ bi bàyyi woon na fi loolu wala sëriñ bi bàyyi woon fi loolu. xam nga sëñ Diop yow moom xam naa ne ab journaliste nga wala ñuy wax sax murit nga bu baax bu bokk ci maam Cheikh Ibra Fall te da ngay jàmbaar lool waaye jagam sañ naa ko nag tawil mooy loo xam ne lu jàll la ba noppi sëñ bi wax ci ba noppi loolu amatuma ci droit di ci duggati mooy di wax waxi sëñ bi ak di wax noonu nii ak naa bu boobaa taraku intira damay dal mooy gaar mooy loo xam damay ñëpp di wax ci waxi sëñ bi ak loolu jagam mooy sëñ Tuubaa te wax na ca lam cee wax pare naa ci la ci des nag mooy li ko waral ak li tax mu am sañ naa caa wax. waaw léegi nag ci loolu ci domaine boobu laa bëgg nga ñëwal ma ci. waaw loola nag mooy nit kun defarul. nit kun defarul. waaw nit kun defarul mooy waral ñàkk a defaroom ak ànd ak ñu defarul mooy waral xàmmeetuñ penku ak sowu. kon da nga jàpp ne daal yow su maanaam ci sa analyse maanaam kii def loolu dafa fekk daa nekk nit koo xamante ni waajuloon ko wala defaroon ko. kenn defaru ko jaarlewu ko sax fi ñu koy jaarlewuñ ko sax ci fi ñuy jaarale murit. waaw fi ñuy jaarale murit jaaralewuñ ko fa. dafa ñëwee ak bakkanam delloog bakkanam te bakkan boo ko indaalee ci yoonu murit doo xam sëñ Touba fekk rëyoo sa bakkan doo yëg sëñ Touba bakkan nag la ñuy toppee sëñ Touba mooy ci wàllug lekk wàllug naan wàllug solu fecci tëgg yu kenn xamut yooyu ak yi xaalis yooyu amul solo yooyu amul njariñ li am njariñ mooy li Serigne Touba doon sóob mag ñi ba mag ñi ku ci nekk bu mosaan a génn bu xoolee dana xam loo xam ne kenn du ko wax te dana ko xam dana ko ràññee dana topp boroomam wuulu boroomam doyloo boroomam ba noppi nag fas yéene kàddu gi yàlla wax muy tegu ci yoon wi nga xam ne mooy ihdina siraata mustaqim ba kenn du la jam da nga ko moytu ndax lu Serigne Touba waxutoon defu ko ku ko defit loolu yaa ko def la ca des mooy kun defarul mooy waral ànd ak ñu defarul rek xam nga bu demee ba góor di ñëw di fekk jigéen toog mu naan damay jébbalu ci moom aslamtu nafsi kooku xamutul sax maanaam xamutul fu mu ne mi ngi mel ne ku sibbur woon wala ku dof ba génn ci nit ñi gis góor naan ko jigéen nga maanaam xamutul penkook sow ñooñu nag loolu weesu la ndax ñooñu dañ leen a nax ci seen dund gi ñu leen nax ka dem muy Cheikh Béthio am na ngërëmal Serigne Saliou jaar na fa muy jaar Serigne Saliou waaye ñoom ñii nga xam ne yàlla dafa dogal moom mii yàlla def mu def lii na nga xam ne kooku feebar dong ko waral te feebaru xol la feebar dafa war dem faju ji waaw moom est-ce que ñëwul man de damaa jàpp bi ma defee sama analyse damaa jàpp ni est-ce que tubaab yi nan daan xeexi bu njëkk di nu not ci wàllum bakkan di jàpp suñuy maam di def nangam ndax tubaab bi moom mosuñul jug te di xeex ak l'islam boole koog di ko jaayee ci kër diine yi ma jàpp ni est-ce que nekkul daa am lobby boo xamante ni danoo nekk ci seen ginnaaw di leen diriger di leen financer di leen jox alal ndax daanaka ñu ci bari alal dong lañ ko toppee. ma wax la benn mbir gis nga saytaane gën a garaaw lobby saytaane. yàlla dafa wax ne. fa taqisuhu adduwan maanaam jàppi leen saytaane muy am noon bi mooy saytaane. noonu Sëñ Tuubaa mooy saytaane. saytaane la jàpp rek. saytaan nag bu la jàppee lu ne la lay def loo lu ne la lay wax loo lu ne la lay melal waaye lobby sax amut lobby boo gis rek saytaane moo gën a ëpp doole lobby boobu ndax lobby ay nit la waaye saytaane moom day daw ci yow di la waxloo di la jëfloo te doo xam ki lay jëfloo ku mu doon boobaa wërsëg mën nga ko am làq lu bëree bëri te loolu jëriñu dara kon nag li am solo rek mooy sëñ Muntaxa wax na li muy wax nanu fas yéene ba képp koo xam ne nii bëggati ngaa def lu mel nii na nga ko xalaat xam ne Sëñ Tuubaa lu mu nekkutoon ay doom yu jigéen nekkuñ ci woon kenn nekku ci woon ku ko bëgg a defit ci yoon wi yow lay concerné waaye concerné wu Serigne Touba. macha allah ok mbokk yi kon ñoo ko déggandoo ba tey yéen a ngi seen émission ndajem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu toog ak Serigne Khadim Mbacke Kamal ibnu Serigne Soubayrou mu maam Thierno Birahim ndaama la ca daaru ba tey ñu toog rek di waxtaan ak moom waaye ba tey Serigne bi ñu dellu siwaat fi may dellu siwaat mooy Serigne Khadim Mbacke Kamal ak ay taalibeem Serigne Khadim ak ay taalibeem koo ci romb muy soxna wala muy góor yàlla xasaayit ngay fekk ci loxo bi alquran ba pare ñu melokaan boo xamante ni daal doy na waar da nga leen di gis rek gis ni moom da nga bëggu Sëñ Tuubaa ak leerug Sëñ Tuubaa da nga koy gis si ñoom loolu laa bëgg a xam diggante Sëñ Khadim Kamal ak ay taalibeem nan la demee maanaam loo leen di roof la wala
wala looy toog di ko def ci ñoom la wala nu mu demee noonu. diggante Serigne Khadim Mbacke ak mbokki taalibeem. ak ay mbokki taalibeem. waaw man aw ma taalibe Sëñ Touba rek moo ñu bokk moom ñun ñëpp. ndeysaan. ah sama mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla maa boole ak ñoom may seen jëwriñ ci kanamu Sëñ Touba. lu ñu leen di roof amu ci nit soo ko jëlee mu doon malade ñëw ci biir hôpital bi daan nañ ko waxtaane man a yow ci si yeneen émission yi. maa ngi leen malade bu ñëwee ci biir hôpital. la ko fa yitteel rek la war a def mooy faju see ko fi indi na faju si. te dem ñibbi. médecin bi li ko war ci hôpital mooy faj malade yi na faj malade yi. te dem ñibbi. waaye suñu fa nekkee nag malade bi di jay médecin bi di jay malade bi. malade bi dana dee te médecin bi du am lu mu faj. loolu nag mooy sëriñ bu ànd ak i taalibeem jaayante bi mel ne tulleeg màlle kenn du wax sa morom dëgg boobaa nag kenn du ci jariñu ca taalibe ya waaye sëriñ bi it du jariñ kenn kon ab sëriñ bu àndee ki taalibeem daa war a fexe ba liy balle ci moom mu koy màndil ñi mu àndal ndax lu ne ci yow tamit dëgg la waaj a wax ku suur day yafal ku suur dëgg da ngay yafal boo ma teeb sëriñ dëgg da ngay mën a defar ku takkook yow defaru ku la gis sopp la ku la sopp jaxasoo yow nga soppiku waaw bañ a nax kenn ci sa kàddu bañ a nax kenn ci sa xol moo waral ñoom ñëpp koo ci gis nga yëg ne kii am murit la te murit nag mooy set sell nangoo liggéey fonk Serigne Touba te doo yamaleeg dara ak Serigne bi ba noppi nag dégg ndigal tey bàyyi tere ndax dégg ndigal saa yu génnee ci yow rek doom murit doob jullit macha allah yàlla di ndigal la wax ne dama leen a digal kenn képp ku génn ndigalu yàlla sab sëriñ nga génn ndigalam rek génn nga ndigalu yàlla te ku dégg génn ndigalu yàlla doob jullit bay boo nga dem tuubi te xam ne yow ab yéefar nga yéefar mooy koo xam ne ni dootul dégg yàlla lu mu wax ak lu sëriñ bi wax ak lu kenn wax xamu ko yonent bi lu mu wax lijjantiwu ko lu ko neex lay def moom kooku nag nekkul ci benn gétt day wëndeelu rek kooku nag yàlla nañu ci yàlla musal waaye taalibi yi daal liñ leen di def ñoom seen mbokkum taalib bi li muy def ci ñoom mooy li Serigne Touba doon def ci mag ña Serigne Touba dafa ne woon mag ñi danaa leen defar ba kenn ku ne ci yéen dana mel ne fu mu mas a jaar ak fu mu jóge woon bu fa delloo dana fa defar ay nit te doo kooko du gis sëñ bi te dana mel ne ki ma sa jëmm ji ma defar dana mel noona nga xam ne bu paree ci da ko yebal fenn bu demee dana defar ay nit ba ñooñu dañuy jàpp ne sax dañoo fréquenté ak Serigne Touba ñii ñëpp Ndakaar lañ juddoo kenn xamu ci fu ak daari tarbiya ne waaye ci Ndakaar gi li leen defaree ba ci kenn ku ne ci ñoom bu delloo woon Touba da ngay jàpp ne ñoom Touba lañ yaru woon wala Daarul Muxti wala Xelkom wala nangam te kenn mosu faa jaar loolu nag mooy Serigne bee leen fekk si boobaa bu njëkk nag picc yi ñooy fekki tool yi waaye léegi tool yi ñooy fekk picc yi waaw tool bii fekk si picc yi nag moo leen suural ba ku ci nekk fees dell ak yàlla macha allah sëñ Xaadim Mbàkke ba tey jërëjëf ci question boobu am na solo sëñ Xaadim mu mel ni Sëriñ Saalihu moo ko joxoon ndigal ngir mu ñëwoon samp fii ci Ndakaaru li mu fi defar ci ay jullit ci ay doomu aadama kenn xamut nun toll daanaka ay ruu yu bari yu feebaroon sëñ Xaadim defar na leen sëñ Xaadim jamono jële ñu toog waxtaan nga ni am nga loo taxawal muy Bamba jar naa xam Bamba jar na wane ñaari yooyu fan nga ci toll sëñ Xaadim Bamba jar na wane Bamba jar na leeral Bamba jar na wane Bamba jar na leeral de mooy loo xam ne nii moom ku nekk war na koo xam ndax Bamba jar na wane bu nu wane woon Bamba dëgg ñu war a wax di wax comme ñu mel ne man mii di wax ak ñañ war a waxal lii xew barki démb doo xew li ma doon laaj léegi bu ñu wane woon mbindum bu ñu wane woon Bamba nga xam ne Bamba lam doon def ak nam ko doon defee ñu wane ko nga xam ne lii mooy réalité bi lu bëri du xew buñ leeralee Bamba ci jàngale mim bàcc wàcc ndax sëñ Touba xisa yi ngay dégg ci baas yi ñu naan sëñ Touba bëri na ci ñoo xam ne xisa yi ñuy wax ñoo ko créé maanaam ñoo koy créé seen ñoo koy créé sëñ bi waxu ko sëñ Touba de bu doon lii gars yi wax lépp moo ko wax moom musta am jot doon wax rek kon da doon wax rek moom sëñ bi te moom amul woon sax jot boobu la ila musta am jot salaatu sitta bi mat xi sitta tatibata maartishaay jeena ñett juróomi weer yi day tàgg wala salaatu sitta juróom benn weer day tàgg bi mat ay sitta juróom benn weer yi muy julli kooku at mi yëpp bind ak julli rek la ko ñaari yite yooyu rek la moom te lim daan toog ak ci mag bëriwut fi mu toll Sëñ Tuubaa daaw mag ñu bëri daawuñu ko fréquente da nga dégg fii ku naan bàyyi diw fekk bàyyi diw mus sa gis Sëñ Tuubaa
ndax dégg naa moom bu masaan xëy ba def ay tomb nii bala moo defaat tombaat di déwén. te kum mos a waxal benn wax. wax ji dana mel ne yow wax ji day répété wu ba at moomu day mel ne wax ji bis bu set day gën a yees. te kum mosaan a waxal sëñ Tuubaa bu dee bëccëg la wax ak yow guddi doo nelaw. bu dee bëccëg la wax ak yow guddi doo nelaw. bu dee bëccëg la wax ak yow guddi doo nelaw bu dee guddi la wax ak yow la ci des si dootu nelawat si guddi gi. sëriñ bi tegal ma foofu sa baaraam. sëñ bi foofu noonu point bu ma ñor la bëgg naa ñu ñëwaat fa après incha allahu rabbi gën cee yaatal. mais mbokk yi ba tey yéen a ngi seen émission ndajam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais am na ay éléments yoo xamante ni taataan nañ leen ñu waxtaan ak ñoom ci bisu bi nga xam ni sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal mi ngi koy waajal rawatina ay seede yoo xamante ni def nañ ko ci seen sang bu baax bi somo nañ dem jëli ji éléments yi ki ñu koy dégtal mooy sëriñ Njaga Sugu après ñu dellu si waat ci plateau bi incha allahu rabbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo di safoo seen télévision bu mag bi di Somo TV fii ci réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di siyaare baax Serigne Mountakha Bassirou di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko ba naal yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal maam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko ci barke Serigne Touba noonu la ñuy siyaare Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifatu kullu Baye Fall ak njabootu maam borom Touba gépp di ñaanal bépp kilifa diina goo xam ne yaa ngi ci réew mi noo ngi lay sant di la siyaare di ñaan si moom defal la jàmm ci barke Serigne Touba noonu la ñuy siyaare Serigne Cheikh Somo mi nga xam ne mooy borom télé bi Cheikh Somo noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay di ñaan suñu moom defal ko jàmm ci barke Serigne Touba waaye di siyaare suñu sang bu baax bi nga xam ne moom la ñu fekk fii tey ci ëttam bu tedd bi di Serigne Khadim Mbacke Kamal ibnu Serigne Soubeyru maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru noo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal Mbacke suñu borom guddal fanam te wéral ko ba lépp loo xam ne yéen na ko liggéeyal maam ju tedd ja nga xam ne képp koo xam ne murit la yaakaar Serigne Touba mi ngi ci ndénkaaneem lu tedd loolu Serigne Touba joxoon maam Thierno ci ndongo yi ndax Serigne Touba bi mu dem ci tukkeem bu mag boobu maam Thierno la dénkoon ndongo yi te kenn déggul fu mu ko laajaatee kon ki bépp murit ak fépp foo mën a bokk yaa ngi ci ndénkaane lu mag loolu mu dénkoon maam Thierno kon Serigne Khadim Mbacke Kamal noo ngi koy ñaanal suñu boom defal ko jàmm ci liggéeyam ci réew mi ndax réew mi soxla na ko waaye àddunaa ko soxla ndax fépp foo dem ci réew mi Serigne Khadim Mbacke Kamal am na fa daara di fa wane liggéeyam maamam gu tedd googu du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon loolu yàlla na jëm kanam Mbacke noo ngi la koy ñaanal bu baax ci barke Serigne Touba waaye muy waaj bis bu mag bis bu tedd di ci sant jàmbaar ja Babul Mouridine maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waaye di ci delloo njukkal Serigne Saliou Mbacke borom jamono borom xelkom borom Doka borom Lagan bàyyi Serigne Cheikh bàyyi Serigne Moustapha moom Serigne Saliou di ko ci dooleel njukkal bu baax a baax waaye di ci sant maamam maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru bis bi la 13 la ak la 14 bi nu jëm ñu taxaw ak sunu yaay bëgg Serigne Fallou borom Dindi borom Saam borom Yabal maami Serigne Cheikhouna yaay booy ginnaaw bu ñu la nuyoo ñu ngi lay sant bu baax di la ziare ñuy waaj bis bu mag Serigne Khadim Mbacke woote ko nan bis boobu ban taxawaay ngeen ci am yow mi nga xam ne jëwriñ nga ci soxna yi. auzu billaahi barke borom Touba barke borom Daaru Muxti ñoo ngi sant yàlla bu baax di sant sunu sëriñ sunu sang muy Serigne Khadim Mbacke mu sëñ Soubeyru ibnu borom Daaru Muxti di ñaan yàlla lii naal bi mu naal ci liggéeyal ko Serigne Touba borom Daaru Muxti maamam yàlla na ko Serigne Touba kattanal. di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér moom de danoo fekk nu doon ñoo xamante ne si tekkuñu woon dara te doonu woon ñu dara it mu defar ñu dimbali ñu jël mbooloo taftal ko suñu ginnaaw kon moom saa suñu xëyee amal nañ ko cant ba keroog ñuy sàngoo suuf cant ñu koy waaj bu baax a baax ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi kon bisub sëriñ bi suñu bisa ñuy waajal bu baax a baax tey fas yéene woo képp ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah di ko woo ci bis boobee di màggal googu nga xam ne sëriñ bi da koy def ca Géejawaay di leen ci woo bu baax a baax te képp ku fa ñëw des na la tatagal des na la teral te it muy alxuraan ji ak xasida yi sëriñ Touba yi des na ko fas yéenee jàng foofa bu baax a baax. nan ngeen koy waajee yéen waa Malika ndax waa Géejawaay ñoom noppi nañ bu yàgg de. waaw ñoom ni ñu koy waajee mooy ñun de daanaka ba
weeru at mi teroo ba léegi ñu ngi ci wàccaay wi maanaam lépp loo xam ne si day aajoo ci bis bi rek ñu ngi koy waajal bu baax a baax ñoom mbokki taalibe yi ngay gis ñëpp amuñu benn gis-gis amuñu benn dégg-dégg fi mu toll budul bis boobu lépp lu koy jagal rek ñu ngi ci la ñuy xëy ci la ñuy gont. ci barke borom daaru di wax liggéey bu am solo boo xam ne juñu guñu ko ci lu nu neex tamit ñu sawar ci ndax ginnaaw ba nu sant yàlla dafa noo dolli ci loo xam ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ndax danoo judd doon ay murit ñor tàbbi ngësam indiwuñ ci waaye mu defal ñu loo xam ne ci sunu njaboot defal ñu ko ci sunu ruu yi ndax ku ko def sunu njaboot ak sunu ruu ko def muy soxna yii nga xam ne yëkkati nañ ko fi ay téeméeri soxna ñoo xam ne maa gën a tuuti ci waajur yi taxaw di yëkkati lii waaye kenn ku ci nekk bu fi taxawoon rek mate ne pour seede lii ndax maa ci gën a xeebu benn ci daara ji nga xam ne moom la samp muy fii soxna benn seen mais nekk sunu jëwriñ ci jëwriñu maam Jaara yi kon ni mu demee la rek waaye kon ñoom ñëpp dañu mën a wax waaye kon maa ci gën a lott ci wax ci loolu bis bi nga xam ne nag taxawal na ko muy sant sëriñ Saliou ñun dañu ñëw fekk sëñ bi di ko sant ñu ci sant yàlla ba ñu ci suñu borom boolee ndéem nit ki di nga bëgg a doon loo xam ne liggéey sëriñ Touba te alal joxewu ko xam-xam joxewu ko daraja joxewu ko kon sëriñ bi moo lay tànnal boppam kon ñoo ngi sant sëriñ Touba di sant borom Daaru Muxti nga xam ne mooy suñu bunt ci moom muy sëriñ Xaadim Mbàkke bi nu boole ñu bokk ci liggéey bi nag mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu yaatu la cant gi ba mu ko dalee def ak léegi alhamdulilah ku ne xam na nag ku ne am na jën waaye ku ne xam nga sa jën na mu mel waaye ñun xam nañ li nu am nu mel ñu ngi si sant yàlla bu baax di sant sëriñ Touba kon ni ma la ko waxee waaye yokkute gi moom ku ne xam ne nag xajatuñu Géejawaay ku ne xam ne nag cant gii xajatuñu Géejawaay te ni mu la ko waxee Mbàkke noonu rek la amee. gis nañ daaw ni mu mel ci mbooloo foo sànni mbattu mu tag ren nan ngeen koy waajee ci mbooloo mi nga xam ne ndax cant gi jéggi na Géejawaay jéggi na Pikine jéggi na Yëmbal léegi àdduna nga koy waaj ren nan ngeen koy waajee ci ak yër gan yi. waaw man bëggatuma ñu wax cant ak màggal la. waaw moo ngoog màggal gi. ak màggal la ndax màggal gi ndax cant mooy li ngay def waaye loo xam ne bu jotee da ngay añal ku ne dafa yàqat da ngay jëriñ ku ne di dundal ruu boo xamoon ne demoon na ba faatu ndax ka nga may deret te mu tëdd ci hôpital te ñàkkoon ki nga dugal néegu góor kooku yokk nga si xeetu siit na te tey ji yaakaar na ay yoonu la des na tuut ci kanam fii ak ci kanam ñu gis kilif bu taxaw ne cant gii ci lañ ma xarafale woon kon loolu ak jaamu yàlla gënu ko rëy xiiwal gënu cay joxe nag mënu ma la koo tax ñu di ko wax tudd gën fay tudd yàlla mënu maa taxaw ñu di ko wax kon loolu nekkatul ak cant. da ngaa wax lu am solo mooy xale yi nga xam ne toll nañ ci dugg néegu góor la fa nekk ci géej waa ci xale yu duggagul néegu góor du jeex yooyu gratuit lay doon wala mbubb kese lañ lay laaj wala sëñ bi nu mu ko kiiwee noonu. déedéet kooku kenn laajul dara. da ngay ñëw indi sa doom rek ñu kii. boo xefee sax mu jox la mbubb te kenn du ko yëg ndax ñi nga xam ne mooy ruu yooyu nga xam ne tarbi ñu ko muy jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo fondement loolu mu ko mel ni Baye Ndiaye ak Baye Bàcc ñu ngi leen di nuyu bu baax ndax bu nu taxawee di wax rek ci seen kàddu la ñuy waxee ñu joué ci nag rôle bu am solo ndax ban koy tàmbali métti na trop waaye tey tabaarakallah ñooñu tey jii sëñ bi dina làmb poosam di ko def di nga gis nit ku ñëw muy làmb poosam di ko tudd ko wax bëggul ko mere bëggul ko mer lu ko dal rek bañ ko mere la moom ba lay sa ku tedd ku baax sëñ Xaadim Mbàkke Kamal lan nga nu mën a wax ci moom nga xam ne dara ñoru ko lu dul diine ak yoonam mii mu nekk di yoonu Serigne Touba Xaadim Rasul mi nga xam ne mooy yaakaaru jaam ñëpp lan nga nu mën a wax ci Serigne Xaadim ci defar gi mu leen defar ak ñeneen yu dul yéen lan nga nu mën a wax ci Serigne Xaadim Mbàkke. waaw wax ci moom dana jafe waaye dana yomb ndax ñi ngi bëgg am ay fan tuuti ci kër gi te daanaka xam nañ ci lu bari tuuti rek nag ndax xam ko moom yombut ndax xam Serigne Touba yombul kon xam ko yombut waaye dafa am loo xam ne dañ koy barkeeloo ci moom ñuy ànd ak moom nag ci dëgg ndax moom xam na ma man xam naa ko waaye dëgg rek la ànd ak moom tey dëgg rek la may wax te bu ma gisee lu ma neexul dama koy wax muy moom ndax ñoom ñëpp sama njaboot lan waaye day sama sëriñ ba pare wëlbati ko doon sama njaboot waaye li ma la mën a wax ci moom mii ci màggu yàlla ci nodd googu ma lay wax mooy li ma la mën a wax ci moom mooy ko am yërmande ku bañ kenn ko mere te képp ko toppit da nga dem ba yaakaar ne yow képp la ndaw la guddi la ku làmb defe ne moom nga daj waaw ndaw la guddi la ku làmb wallaahi laa ak nodd gi fi nekk nii ku jege rek da nga naan man la te fekk ni ñëpp la jox seen xol nen la rek nañ ko xar nañ ko omelette ñëpp ku ne toll ci waaye moom noonu la toogee toogaay sëñ Saliou la toogee toogaay yërmande la toogee waaye yërmande gi ci sëñ Saliou mi ngi ci moom loolu xam nañ ko baax ci moom tey duñu wax lu nu gëmul moom xam na ma duñu wax lu nu gëmul waaye yërmande gi ci sëñ Saliou mi ngi ci moom bëggul ko mere loolu ma nga ci sëñ Saliou
bëggul kenn ko xiif bëggul kenn ko yor métit bu fekkee ne da ngaa feebar sax boo ñëwee ci kanamam rek ngay xamee ngay gaññi bi ak ñaq wi ngay xam ne am na yërmande ci yow boo ñëwee di ko wax problème li muy njëkk a def mooy sa kanam lay njëkk a xool bis boobu boo ko joxoon ay milliards suur na ko jàmm rek la bëgg. sunu xarit sunu lépp muy sëñ Xaadim Mbàkke Kamalu Bamba im na sëriñ si biiru Mbàkke ndax wax dëgg yàlla amuñu fayam dañoo fekk fu doy waar dugal ñu si mbiram boole ñu si boppam comme lu sunu yaay bëgg wax ku mu dendal nga yaakaar ne yaa moom lépp te fekk na maanaam ñëpp la ko bokkal waaw ginnaaw ma yaatu ndax yërmande kase la cant gi nag ñoo ngi koy waaj lépp ni nga ko war a waaj. mu mel ne say biir wax da nga ne sëñ bi daa am fu mu nu jëlee am na fu mu nu yóbbu lan la yow fan ban dimension la sëñ bi jëlee ak fi mu la indi tey. waaw macha allah sëñ bi fu ma fekkoon démb amaana tey am na ñoo xam ne suñ ko seetaanee dina doy waar loolu si ñoom. waxal rek amul problème boobu yow waxal ñun dañoo bëgg a xam fu la sëñ bi jëlee fan la rek. waaw sëñ bi fu mu ñu jëlee moo dafa nekk si ay néegi lëndëm kiris na lii lëndëm kiris doon tux doon naan doon def leneen loo xamante neexul yàlla tey suñ ko bàyyee ginnaaw yàlla ginnaaw amul lu topp si ginnaaw yàlla sax moom la waaw dama tux jege ko xeeñ ko benn yoon ñëwaat ci moom mu ne ma jot na. bu simple bi wala bu diis bi. bu diis bi mu ne ma doy na jot na sëkk xam nga am na ñoo xam dañ naa mënuñu koo bàyyi ndax dañuy naan garab. kon de yow sëñ bee la tàggaleeg ci kaw ca kaw foofu. foofu ngeen di toll yéen saa yi. amul ku ma defar moom mi moo ma defar moom moo ma defar moo ma dimbali du yaay du baay du kenn moom mi moo ma dimbali. cant gi jot mu boole ma ak ay nit ñu jël ma teg ma seen wet ma ñii ñëpp fii lañ dëkk benn baraak ñii ñëpp benn baraak gi lañ dëkk ma nekk seen jëwriñ lu ko waral du moom moo ñu dimbali jërëjëfe sëriñ Xaadim Mbàkke ñun moo ñu war ku si yeewu si lal neel jërëjëfe sëriñ Xaadim Mbàkke. kon yow waaj cant gi war na la yow. waaw cant gi moom bu mu ko jàppee laa ko waaj instant pare naa waaw ngir maanaam ku la jëlee si lëndëm dugal si leer lu la war mooy seen diggante heure bu ñu la fëggee nga ne ko pare naa te heure bu ñu la lambee lu mu la jox nga ne ko moo ngi nii te lu ñu woon yor kurus nekkoon nañ tamit ay murit def lu la neex mais tey jii suñuy bëgg a doon ay saadeex nit ñi di ko lam-laame moom mi moo ko waral waaw dañ koy santaat nag bu baax di ko dellu moom daal yàlla na yàlla guddal fanam da xam ne benn baraag gi jour mu fi njëkkee ñëw dafa ne xel kom gu njëkk ga la. kon fii ñàngoon na de sëñ bi. fii xel kom bu yow mës ngaa dem xel kom. dem naa xel kom bu njëkk ga. bu metti ba nit ñi di naan su ndox mu metti ma kii moo defar fii ku mu neex ku mu nakari yàgg nañoo toog ne ay Baay Faal lañ di dund lu ñu neex di wax lu ñu neex di dem si cant xeex fa bu mu jeex tàkk daayira bu ñu sos du am une semaine mu tas tey daayira bu fi meññi ba li yëpp am moom mii la ñun mooy sunu Serigne Touba. looy ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke Kamal sëñ gudd fan wér gu yaram tawfiix yàllaahu ba lépp lu mu bëgg si njabootam bi mu am ko mënuñu koo fay si lenn. man daal mu kabaroo bëgg naa la daal sëñ. mënuñu koo fay de yàlla xam na loolu mënuñu koo fay si dara nag.